vous créez du chômage. Parce que si les impôts augmentent au niveau de l'entreprise, elle est en train de faire une compression de personnel. Et ensuite, vous êtes obligé de diminuer le train de vie de l'État, les investissements. Quand vous le faites, vous créez aussi de la pauvreté. Alors il faut maintenant beaucoup d'imagination pour avoir des financements innovants par-ci, par-là, etc. et régler les problèmes de budget pour s'en sortir. Et ils le font, c'est très difficile. Il faut l'accepter, une situation très compliquée. Mais je crois qu'ils vont s'en sortir. Et je crois qu'en ce qui concerne la diminution du train de vie de l'État, ils n'en ont pas encore assez fait. Et je crois qu'il y a des niches au niveau du budget, fonctionnement et consorts sur lesquels on pouvait... le parc automobile de l'État, etc. Il faudrait que le peuple qui les a élus perçoive que réellement il y a une diminution drastique du train de vie de l'État. Est-ce que vous le... Pour le moment, très franchement, je ne le sens pas. Vous leur avez dit dans le coin de l'œil. Je le dis ici parce que peut-être qu'on n'a pas continué à avoir ces cadres de discussion stratégique comme on le faisait, après qu'ils sont par le pouvoir. Mais ça, je suis d'accord avec vous. Non, je crois que sur le projet, ça a été très clair. Il y avait un projet. Ils ont écrit, il y avait la solution de Ousmane Sonko, il y a le projet qui a été décliné pendant la campagne électorale. Voilà, merci beaucoup Modou. Habib Sy nag Assane Mesere ma ngay xamle que ne daal ñii ab projet la ñu daal yor te moom la ñu nekk woon moom la ñu yoroon ci ba ñuy battre campagne lu jëm nag ci mbirum train de vie de l'État addu woon nañ ko waxoon nañ ne dañu wàññi état dundin bi nga xam ne noonu lay dundee mais nee na daal ba léegi nemmeekuwul ab wàññite lu jëm ci dundinu état. waaw am na solo Ndeya sunu baay Habib Sy moom dañ koy ñaanal rek sunu borom dëgëral ko. ndax ñun moom wax dëgg yàlla ay waxam waaw rek lañ si mën a teg ndax koo xamante ni jamonoy say mag ñoo la doon nome nga dem ba yàgg say rakk di la nome ngay dem ba say doom di la nome kooku nga continuer rek mooy loo si wax di su ko mën a weddi léegi nag bu fekkee ni trait de loi bu réew mi xuma nu ñu koy waxee bu fekkoon ni bëgg na mu wàññeeku biñ koy namee sax mënoon naa wax ni leen yéen kat ay gone ngeen yéen a war a mën a doxal ñun ay mag lañ naag nañ jeexal nañ yéen doxal leen ñun ñi ngi seen ginnaaw di leen bàyyi xel léeg-léeg président bi dem seeti ko nuyu ko yooyu waaye comme que ñi ngi koy nomee ay PCA ak yeneen loolu mënut a bokk ak nag wàññi trésorerie bi ndax ñoom ñëpp bëggoon nañ ko si ngoyoon ñu fal la bu fekkoon ñoom biñ noppee si ay jamaay président. Assane dafa bëgg a wax de Habib Sy mooy train de vie de l'État. Assane li bëgg a wax de mooy Habib Sy rek moom ci yokk train de vie de l'État. ba mu tàmbalee naan ay rakkam ak ay doomam ak. Assane nee na Habib Sy rek yokk train de vie de l'État. naan ay doomam ak. man Habib Sy soxla wutoon bu ñuy wax ay oto boppam la waroon a wax rek de moom charge la. Assane répondre na Habib Sy répondre bu extraordinaire. Assane tu es fort macha allah. Assane sérieux Habib Sy rek Habib Sy rek. train de vie la mooy train de vie ba. ba pare nag naan xaw ma foo ko peese yaa xaw ma. Assane saay la quoi barke yàlla. déet hélas mbir boo ko dee wax da nga ko war a xool angle yëpp xool sew yi xool léeg-léeg ngay wax mbir fekk yow fekk sa bopp ngay wax yow boo génnoon rek xañ na la duggoon si yow day daal dem si réew mi mais mënoo seere fi nga seere mu leer na yow poste bii ñu la jox nii kat mën nga ko gàntal te du tee réew mi dem nga continuer di ko jël ba pare naan ñii li nekk na kay day sunu baay rek moo tax ay waxam mënuñu see kii dara. Assane yow nga wax Assane wuyu ma Assane nga wax léegi. Assane sérieux barke yàlla. léegi kon Habib nu mu war a def kon léegi pour ñu wàññi train de vie de l'État bi. xanaa mu jéggal leen rek li ma wax kay na toog këram day la gars yi aw fa nuyu ko. ziar ko daal. waaw comme ni ñuy def ñeneen ñi. waaw salaire yeeg oto yeeg yëpp mu delloo ko. ñeen def nañ ko si réew mi. waaye nag nii mu def nii moom wax dëgg yàlla fii mi ngi koy def la fi nekkoon léegi fii nii. waaw il faut ñu fal ma ndax sonn naa ci il faut nangam. yooyu moom wax dëgg yàlla ñoom la daal ñii daal wax dëgg yàlla moom ginnaaw mi ngi fi woon jamono Abdoulaye Wade Abdou Diouf ba léegi. ñun bi ñu juddoo yàggul waaye ñun suñu bopp gis nañ changement am na. ndax wax nañ ko gouvernement bi ñëwee ba léegi yow primature gis nga Ousmane bi ñëwee nañ defar oto yi fi nekkoon continuer nekk si. waaw bu ko neexoon bi ñëwee Macky Sall ñëwee dañuy raxas oto yëpp
wanteer leen dem jëndi oto yu bees tàq seen oto yi bopp ak yeneen maam loo xamante ni man mi nga xam ne bokkuma ci gouvernement bi xam naa ne am na changement xam naa ne loolu kii moom mi bokk ci état bi bu pare bokk ci ñi nga xamante ni état baa ngi leen di jox ay charge yoral leen lépp moom xamu ko ñun ñu xam ko nag wax dëgg yàlla day nuru leneen waaw na xool daal en tout cas daal am na yoo xam ne boo ci bokkee mën a wax ak ñi ngay waxal waroo génn di dem ci plateau yi di diŋaat ak di ubbi ay angle ak di chargé affaire politique boobu dafay jeex politique boobu mooy rupture bee tax man la politique boobu dafay jeex politique bu fu ngeen tegati Moustapha Niasse teg leen ma ci wetam bala ngeen ko jox kàddu jox ma man maa seen kilifa yooyu jeex na fi yow yaa ngi ci bokk boo ci bokkee waroo bokk ku ci politique bu fu ngeen tegati Moustapha Niasse teg leen ma ci wetam bala ngeen ko jox kàddu jox ma man maa seen kilifa yooyu jeex na fi yow yaa ngi ci bokk boo ci bokkee waroo bokk ku ci bokkut il faut ñu xam loolu gouvernement boo ci bokkee da ngay bokkoo ki ci bokkut ki ci bokkut mën nga koy éviter mën ngay waxtaan ak moom mën nga koy seeti sax mais ki ci bokk ci la saa boo demee demaa leen nga ko il faut ñu bàyyi yooyu waaw ñu ngi koy siyaare bu baax nag joxe dóor nga ko de déedéet mukk kooku sama baay la suñu doyen la waaw kooku sama baay bu baax la dem naa këram keroog fekk fa nit ku baax a baax xam nga safooram la ko ma rankam mu ne ma kaay ñëw sa baay Habib si ma ne ko garaaw dem bu Habib awee nii ma aw nii noonu laa def si këram ba génn nuyu ma ko daa mel ni de boo jógee fii tamit su awee nii nii ngay aw yow non tey kay moom fu ma ko seen nuyu ko tey kay dama ko waxal lu baax rek na voilà ça naka nga déggee kàddu Habib Sy li ñu wax que ni daal ci dundu l'état li ñu waxoon nañ koy wàññi ba léegi daal gisu ci coppite amul benn effort waaw c'est que boo seetee li Assane wax xam nga Assane dafa aay quoi Assane il est fort bu ko neexee day aay bu ko neexee doon saay-saay boo xam ni bu ko neexee passé à côté parce que moo tax gars yi naan sooy bu gaay yow dafa am pareen saay xalaat yu sori yoo xam ni parce que Assane man moo tax pareen saay daf may jaaxal pareen saay bu bëggee konkon lu ci biir kii bi damay xam ni kii day jaaxal